nuyu na leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ne si ne yéen a ñuy siifar di ñu topp ci suñu chaîne bii di seen Amzour TV officiel technologie en wolof ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di ñëwaat tayu si benn astuce rek dina ñaan nga seetaan vidéo bi nga resté à la fin nga seetaan vidéo ba mu jeex ndax nga mën a comprendre astuce yi ñu lay wax nga seetaan ko début à la fin dañ ñëwaat tayu si beneen astuce rek naka ngay ajouter option bi xamante ne si ne da nga koy am fii nii sa kaw barre de notification mooy option bu xamante ne si ne da ngay mën a filmer sa écran muy option enregistrer l'écran capture écran nag nga koy mën a option boobu nga am ko fii sa barre de notification yi comme fii yenn application yi nekk fii lu si mel ne fi ngay taalee données bi ak bluetooth beeg yenn application yi ak wifi bi comme ni mu fi nekkee nii naka ngay mënee option boobu naka nga koy mënee ajouter sa barre de notification astuce boobu la ñuy ñëw wax leen ko naka nga koy def pour loolu nga mën kaa am nag si Play Store ngay jaare pour nga mën am application bi on va ñu dem suñu Play Store léegi dugg nañ suñu Play Store ni suñ duggee suñu Play Store day ñëw ni si barre de recherche bi rek comme niñ ko daan defee ñu cliquer si buñ si cliquer dañuy def M ñu def N encore ñu defaat M def L automatiquement ñu def cherche waaye yaa ngi gis application bi moo nekk nii MNML scanner lecteur application bi moo nekk noonu la tudd waaye yaa ngi gis application bi moo nekk nii gis nga automatiquement daf la koy won fii tax waaye boo ko activer rek da ngay mën a am scanner bi sa muy enregistrer capture écran bi ngay filmer sa écran loolu da nga koy mën a am nice application bi lay ñëw télécharge ko ñëwal leen ko te nga xam ne application bu fiable la boo xoolee am na note yu baax gars yi ñu ngi koy utiliser di ko télécharge bu baax comme ni leen ko daan waxee rek loolu de personne ñu ngi koy télécharger te en plus application bi diisul noonu waaye yaa ngi koy gis ni application bi diisul noonu on va ñu génn ñu dem télécharger ko ñu bës téléchargement application bi nag daan ko def suñu suuf description mooy suñu suuf vidéo bi daan coller foofu lien application bi boo ko bëggee automatiquement boo demee foofu di nga mën a télécharger application bi léegi naka la ñuy def dañuy patienter bàyyi application bi télécharge wu ñëw voilà gis nga application bi automatiquement day télécharge wu 10 jours heure buñ ko télécharge ba moom rek di nga mën a am option boobu pour nga mën ko ajouter mu nekk sa kaw barre de notification yi pour booy capture écran di film vidéo di capture écran di wane leen lu xamante si mi ngi sa téléphone lu yomb lay doon na di nga mën a am option boobu sa barre de notification léegi application bi télécharge nañ ko pare on va li def ouvrir léegi suñ defee ouvrir lan la ni application bi laaj autorisé automatiquement rek buñ ko autorisé bu leen neexee rek mën nanoo daati génn quoi vous voyez léegi naka la ñuy def te ñun dañoo bëgg option bi du feeñ suñu barre de notification léegi dañuy xëcc suñu barre de notification nii boo xoolee suñu barre de notification ñu xëcc ko ba mu génn nii léegi nga ñëw fii si koñ bi am na 3 tombes yi mu fi def ni à droite si kaw nga cliquer fii boo cliquer foofu nga ordre de tous nga ñëw fii cliquer si boo si cliquer foofu waaye application bi moo nekk nii léegi da nga koy déplacer yow yaa koy déplacer app cité nii fi mu bëgg mu nekk fa rek foofu nga koy teg bu la neex nga teg ko si wetu wifi bi en plus fii bu la neexee nga teg ko fii yaa xool rek foo bëgg mu nekk fii xamante ne si ne rek si barre de notification foo bëgg mu nekk fa rek nga teg ko fi léegi nga teg ko fi si wetu wifi bi après nga ñëw fii nga bës si suuf terminer léegi waaye génn léegi ñu def partie léegi ñu xëcc suñu barre de notification boo ko gisee moo nekk nii si kaw léegi dañuy xëcc suñu barre de notification léegi bu ñu xëccee suñu barre de notification application bi muy nekk nii ñu cliquer si ñu ayaa suñu barre de notification def ok en plus nga ñëwaat fii nga def
accorder une autorisation tamit nga cliquer fii waaye nga def retour automatiquement day daal di commencer waaye boo bësee démarrer maintenant rek automatiquement da ngay daal di gis application bi commencer capturer sa écran de téléphone enregistré comme vidéo tamit nga bañ ka kiiwaat en plus bu nu neexee tamit ñu def retour léegi dañuy xëcc pour bëgg a déplacer waat kii bi application bi ñu def ordre de touche moo nekk ni ñu appuyé si téye waaye yaa ngi xool bu la neexee nga tekk fii en plus yow daal waaye yaay xool rek xamante ne si ne def na la enranger rek si barre de notification yi wala tamit soit ñu wëcc ko fii rek ñu ko jëkkoon a teg léegi rek la ñuy def terminé ñu aj barre de notification bi bu neexee tamit en plus ñu xëccaat léegi dañ si cliquer rek ñu def génn automatiquement day daal di commencer yow bu fekkonte ne da nga am looy capturer sa écran de téléphone lu si mel ne nga am loo si war a filmer wala dara da ngay bës démarrer rek application bi commencer di jël automatiquement ñu def annuler bëgg ñoo capturer dara léegi ñu xool application bi duggaat si application bi moo nekk nii gis nga boo duggee même tamit bu la neexee nga jaar si application bi bës foofu tamit pour mën a am démarrer nga capturer écran bi mais pour nga jaare ko si kaw barre de notification bi xam nga moo gën a yomb soit bu la neexee sax mën nga bañ a wàcce barre bi bu ba mu jeex comme boo defee nii rek barre bi automatiquement boo xoolee moo nekk nii pour si yet den ak wifi bi mooy barre de capture enregistrement pour vidéo bi moo den ak kii bi bu la neexee tamit nga jaare ko si application bi def noonu automatiquement da ngay mën a am loolu tamit pour nga mën a enregistrer vidéo nga capture ko waaw ñu def partie voilà j'espère que na sama gars yi astuce bi leer na di leen wax rek ngeen ni seetaan vidéo da nga partagé di la wax rek vidéo mii dina seetaan gan nga suñu chaîne bi nga abonné te nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ di manqué suñu yeneeni vidéo di leen dig daje à la prochaine vidéo incha allah